أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون seen liggéeyal Sëñ Tuuba barke borom Tuuba. yow mi murit jugal te waaj màggal gi xam ne yegsi na bisub sëriñ bu mag bi kay jar na di waaj baal jana. yow mi murit jugal te waaj màggal gi xam ne yegsi na bisub sëriñ bu mag bi kay jar na di waaj baal jana. bisub murid yi yegsi na yitey murid yi yegsi na màggal gi kay suñ mbégte la ci àddina ak àllaaxira. mbéggu murid yi yegsi na yitey murid yi yegsi na màggal gi kay suñ mbégte la ci àddina ak àllaaxira. 18 safar terooti na Qur'an ji tey bégati na xasida yi jolleeti na jaajëfe Xaadimu Rasuul. 18 safar terooti na Qur'an ji tey bégati na xasida yi jolleeti na jaajëfe Xaadimu Rasuul. 18 safar saabu tero ku dif julit war na ci yow sant le Xaadimu Rasuul bur Yàlla ak yonent baay. yow mi murit kon sant leel Seex Bamba tey Yàlla ak yonent màggal gi mooy texe fi nun ci àddina ak àllaaxira. yow mi murit kon sant leel Seex Bamba tey Yàlla ak yonent màggal gi mooy texe fi nun ci àddina ak àllaaxira. nan santu nun Seex Bamba tey ngir lim jëfal islaam rëy sandam lu rëy li moo waral màggal gi ñépp koy dundal. nan santu nun Seex Bamba tey ngir lim jëfal islaam rëy sandam lu rëy li moo waral màggal gi ñépp koy dundal. yoonu murit santanu war lillahi banu amee Cheikh Muntaxa billahi. Cheikh Muntaxa yaa di mbégu murit yee Cheikh Bamba ne mbég la ci ñaari kër yi. ya rabbana bil muntaxal basiri habliya fit daarayni bi tafsiri. Cheikh Saliou Mbacké Yàlla yokk ay leeram taas ñu ci barke.